الحمد لله الذي وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الخلق والبرايا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بوكي غيب الغيب تي في إمام شيخ عمر بو يوفا لين دي نيو بو عندك زيارة تبارك الله دي سانت يالا ci melokaan wi nga xam ne moom la ñu yàlla yenkeewal wala sens bi nga xam ne moom la ñu yàlla yenkeewal muy juddu ci diine islam bokk ci xeetu yonent yàlla muhammad bokk ci tariqa tijaniya bokk ci xadaratul malikiya waaw ñu ngi sant yàlla loolu macha allahu taala ndax itam sens la waaw ndax tabaarakallahu dafa am góor gu tedd rek bu ñuy bëgg a waxtaane tey di anniversaire am ñu di ko wax alhaji Mansour Cheikh alhaji Mansour ñu tuddee ko bal xaw mi tabaarakallahu doon rijalullahi boo xam ne ay mbiram dépassé woon na mboolem góor yàlla yi jamononte woon ak moom waaw tabaarakallahu daana wax ne man alhaji Mansour defar nit ni mu ma yombee yëkkati mbaxana mi teg ci suuf wala mu tibb suuf di jéeri suuf si naan defar nit ba muy naaw ca xadara ba nii la ma yombee moom alhaji Mansour te ñi jamonoonte woon ak moom ñëpp defaru nañu tabaarakallahu waaw ci am na benn bis tabaarakallahu mu ne góor gi ma sayar gaajo kaay mu ñëw mu jox ko ab dog ci salaatul fatiha lu ndaw lu gàtt ci jag saw tabaarakallahu ne ko laal ko zikkar ko wala kenn ci mag ñi du góor gi ma sañar gaajo waaye am na kenn ci mag ñi ku mu joxoon dog boobu mag mi dama xamatul góor gi du ndaw la dama xamatul góor gi Ousmane Beng la xawma ci mag ñi kan la waaye lenn ci mag ñooñu daal ca jag saaw woo na ko jox ko benn dog bu gàtt ci salaatul fatiha ne ko làqul nga zikkar ko mu làqu zikkar dog bi am ku sol lu weex tàll kaalawu xees pecc dinaar taxaw ci kanamam ne ko ndax xam nga ma wax ko ci arab mu ne ko déedéet xam ma la de mu ne ko man may Cheikhuna Tijaani waaw man may Cheikhuna Tijaani góor gi jëfanteeg moom foofa ñëw ci alhaji Mansour ne ko mu ne ko loo gis mu ne ko man kay gis naa ku weex tàll waaye bi ma ko laajee daf ne ma moom mooy Cheikh na Tijaani mu ne ko moom la ma wax ko li nga bëgg mu ne ko wax naa ko la ma àttan ndax ba ma jàkkaarloog moom lépp li ma ko war a wax daf ma réer ndax leer yi bàyyi ko ci moom di ñëw ci man attanuma ko et tabaarakallahu góor gi ma sayar gaajo boobu ma lay wax am na benn bis itam moom tabaarakallahu jamono jàpp ko mu mel ni jamono daf ko jàpp mu jekki-jekki rek dematul fenn toog këram alhaji Mansour gisatu ko te daf daan nag léeg-léeg nag mu ñëw ndeysaan waxtaan loo alhaji Mansour ba mu ree góor gi nag toog ay fan gisu ko mu ne góor gi du ndaw demal seetal ma góor gi ma sayar gaajo ba xam lu ko téye mu dem ci góor gi ma sayar gaajo ne ko góor gee ma yónni ci yow mu ne ko lu xew mu ne ko nee na ndax lan moo la téye ay fan gisuñu la ci jàkka ji gisuñu la lan la mu ko jamono ma jàpp dama xaw a manqué lëf ci dépasse te mënumaa génn bàyyi sama njaboot noonu